jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi ponk ya ca gën a fës diwaanuk Matam ma ngay wooteek wallu ci mbas mi ñu ne foofee askan wa ñu ngay dund ay jafe-jafe yu tar rawatina nag ñooñee ñu ne rek ñu ngi ci guddi gu bët setagul li ñu duppee lii show ak nag machine boobu nga xamante ne moom la ñuy nokkee bu ñu sonnee lool rawatina ak médecin réanimateur amu fa ba tax na nag ña ngay def seen kéemtalaay kattan Matam boobu ñaari nit ñàkk nañu ci seen bakkan. lu soxal nag wàllug acteurs yi yëngu ci wàllug musique ña ngay yëglu nee nañ nag alxamis bi ñu dëg ma daal bëgg nañu amal toogaayu ñaxtu ca place de la nation li ko waral bokk na ci kilifa yi dogal bi nga xamante ne nag jël nañu ko ci tere bépp rassemblement loolee nag indil leen ab gàllankoor ndax mbas mi ku ne xam na ko ñoom acteurs yooyu nag ki leen jiite di Ngoné Ndour nag dana daal di rek déposer nag benn bataaxal maanaam yóbbu bataaxal ca préfecture bu Ndakaaru ngir yëglu ci toogaayu ñaxtu boobu nga xamante ne doon fas yéene sàmmonteeg tërali ni ci wàllug mbas mi ci jamono jooju it ña jiite boîte de nuit ak ña jiite ñay amal ay spectacle di ca woo ay artistes ñoom it ña ngay woote wallu ca mbuux ndax nee nañ dara doxatul la kàddu njëkk nag mi ngi koy doog a yëkkati moom way juru nag kon tout tànk boobu faatu woon ca crèche la Cigogne Bleue mi ngi doog di wax ñu gën ko xam ci Magor Dia moom nag la ñu ne moo faat kon doomam jooju da ko weddi ndax gis nañu ne daal ba mu ko fay yóbbu ca la mu xamle mooy amul dara lu ko gàllankoor ci wàllu ko wér-gu-yaram autopsie ba nag moom la mu génnee àndu ca yoon na def liggéeyam la wax dinañ wax it ci li nga xamante ni moom la ñu duppee rek communion ñu gën ko xam ci communion ci suñu mbokk chrétien yi ñu toll ci jamono joo xamante ni ñi ngi koy amal naam nag mbas mi ma ngay def yi giraawaal yi teewul ñoom ñi ngi def communion église yi ubbi nañu ko lépp nag ñi ngi sàmmonteeg tërali nii ci wàllug mbas mi ci biir kër yi tamit way jur yi ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir rek kon gone yooyu fegu ci mbas mi Habib Faye dina dikk ak ñun ci communion yooyu mbokk yi ponk yaa ngi nii bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi dañu koy dooree ca diwaanu Matam ak jafe-jafe yi nga xamante ne askan wa ña ngi koy dund kilifa yi di woote wàllu ko foofu ndax mbas mi ma nga fay lore cas grave yi ñuy wax nag ñoom nee nañ mënuñu leen dalal ndax amuñu sax ay matuwaay ngir jël leen li ñu duppee lii show maanaam machine boobu nga xamante ne nag moom la ñuy nokkee bu nu feebaree ba loof ak it médecin réanimateur amul ca diwaanu Matam lu mooy kilifa yi gox ya nag ñooy def seen kéemtalaay kàttan ngir rek mën a jàpp mën a dimbali ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy aji tawat ga dañuy dem ba Matam fekk ji fa Ali Bandel ñaa situation bu doy waar la ñiy yore jàngoroy Covid-19 nekkee ci diwaanu Matam la ci firnde mbooleem cas grave yi fi jot a xew ñàkk nañu seen bakkan gannaaw cas bu njëkk ba ca vague bu njëkk ba bi la yoon itam ñaari malade cas grave yi ñëwoon ca Ourossogui ak ca Matam dañoo mujj ñàkk seen bakkan loole nag li leen ci yóbbee moo di ñàkkum jumtuwaay yi fës yi nga xam ni médecins yi sax yàgg nañ koy joytu ca centre bu Matam amul lii chaud te réanimateur artificiel ya doxut médecin animateur bi ñu waxoon ni dinañ ko indi ci l'hôpital bu Ourossogui moom daanaka dafa teg saakam signé prise de service am rek yeewu daal di takkaat ay bagaasam dem ci xibaar yi ñu taataan sax xamle nañ ni ab étudiant la bu nekk 4e année bi ñibbi kon ngir jeexal njàngam mu di situation bu doy waar bi nga xam ni askanu Matam ñu ngi koy dundee jamono yi ci deuxième vague bi nga xam ni cas yi dañoo lëmbee gox bi le jamono yi sax ñi nga xam ni ñoo di fajkat yi kenn demul ñu des ndaxte yëg nañ ni ay contamination ci seen biir xanaa sax loolee mooy firndeel ni lim bu takku bi nga xamante ni ñi yore jàngoro ji ñu ngi suivre traitement yi ci seen biir dëkkuwaay tey jii tambe nag li ci gën a yéem itam moo di élu yi maanaam maire yi du benn ci ñoom bi nga xamante ni ñoo na dugal loxoom ci xeex bi xanaa kay autorité administrative locale yi maanaam gouverneur ak ñett préfet yi donc ñoo nekk di xeex ba sax ñuy exiger li nga xamante ni moo di solu masque bi takkader yi gendarmerie ak police ku ci nekk yaa ngi bay sa war bu baax a baax ba ñu jàpp ne sax xëy na moo jur résultat bi ñu am nde ñaari fan a ngi nii amul benn cas bu bees ci gox bi le tey jii tey kay li nga xam ne moo tiital gaañi rek moo di cas grave yi ndaxte ku ko amee moom fii ci diwaanu Matam buñ ci gaawul jóg làmbaay dina ñaaw ndaxte amul benn bërëb bi nga xamante ni mun nañ ko fee jël en charge.
mango Kali Bandel ñaa lu soxal mbas moomu sax tey ak tolluwaay bi ci réew meeg seetlu gi ñu ci def mu toll ci rek junni ak téeméer ak ñaar fukk ak ñaar test yoo xamante ne def nañu ko juróom-ñaar fukk yi nag ak benn ñoo amee nag jàngoro yi mbas mi lu toll ci fanweer ak ñaar nag di ay jege cas communautaire yooyu nag nga xamante ne mooy wàllante gu ñu xamul toll nañu ci fanweer ak juróom-ñeent juróom-benn fukk ak juróom nag ci aji tawat gi daal ñoom wér nañu nag nit ki bi si tey ji ñaar fukk ak benn ci cas grave la ñu am ci jàngoroy mbas mi niñ ko waxee woon ci ndoxteel yi ak kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb acteurs yi yëngu ci wàllug musique ñoom ña ngay yëglu toogaay ñaxtu la ñu fas yéene amal alxamis bi ñu dëkkmal yem ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ca place de la nation lay doon li ñu sàkk rek ci kilifa yi mooy matuwaay yi nga xamante ne nag dañu ko jël ci wàllug mbas mi nga la nanu ko teggi mbaa ñu gën koo woyofal ndax bu ñu xoolee ñoom ñu ngay dund ay jafe-jafe ñoom it ndax mbas mi moo waral boobu yëpp coalition nga xamante ne Ngoné Ndour moo ko jiite nee na nag dana am bataaxal boo xamante ne dana ko yóbbu fële ci préfecture bu Ndakaaru ngir yëglu ci toogaayu ñaxtu boobu nga xamante ne dina fas yéene tamit sàmmonteeg tërë ni ci wàllug mbas mi ci jamono jooju moom fële nga xamante ne rek moom mooy Mbour nag gérant ya jiite boîte de nuit ak nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di amal ay rek xew-xew foofu da ca woo ay artistes ñoom it ña nga yuuxu ndax nee nañ dara doxatul arrêté bi nag tukkee ci ministère ñoom seen xel daal mënu ko nangu ndax lam leen yàqal dafa bari ay millions yu bari dugal nañu ko ci seenub liggéey tey nag ñu fas yéene koo ñàkk Abdourahmane Diallo. ay artistes ay gérants boîte de nuit ay organisateurs spectacle ñoom ñëpp ñu daal di ñaawlu dogal yu bees yi nga xam ne jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi jël na ko ngir xeex mbas mi. donc gis nañu immigration bi xaw na sonal Sénégal yëpp rawatina fii nga xam ne mooy Petite Côte bi jeunes yëpp dem nañ presque ci gaal gi ñu ci bëri dee nañ ci donc lu leen ko yóbbee leen la rek parce que ñàkk liggéey amuñu liggéey donc bu ñu xëyaatee un bon jour tegaluñu solution non seulement tegaluñu solution ba pare bëgg ñu terewaat activités yi nga xam ne moom la ñuy def day xaw a métti te aar ñi ciy yëngu dafa bëri salle de spectacle yi nga xam ne dañ koy tëj des milliers de personnes ñoo fay liggéey artistes yi aussi dafa am ñoo xam dañoo yaakaar ci ñoom. ñu yëngu ci wàllum aar bi nekkee ci Petite Côte bi di xam le ni ngir waajal Noël yooyu koppar yu bëri la ñu daal di génnee. fépp ci Sénégal am na ay activités yoo xam ne des millions et des millions la ci gars yi investir kan moo leen koy remboursé est-ce que monsieur le ministre yow yaay remboursé ñooñu est-ce que état bi moom mooy remboursé ñooñu artistes dañuy demee ak seen i propres moyens kon nañ leen dimbale nañ leen encouragé mais buñ ñu jéem a arrêté loo li nga xam ne moom la ñuy def parce que si la ñuy dund moom la ñu yaakaar. ñuy yokk di xamle ni mënuñoo nangu ñu daal di tëj boîte de nuit ak xeet gi ni mel ba noppi ñu bàyyi école yi ak marché yi. regroupement taxul corona toll fii mu toll parce que am na yenn regroupement yenn rassemblement yoo xam ne mu ngi am ñu ciy dëgg seen tànk waxuñu ci donc pourquoi ñu bëgg ay salles yu 300 personnes 500 personnes ñu bëgg leen arrêté ne leen doo leen liggéey alors que y a des milliers de personnes yoo xam ne ñu ngi regroupé wu fu nekk ci marché yi ak feneen ak feneen ak feneen même école yi déjà décret bi ministre bi signé waxul dara ci école te pourtant école yi loolu rassemblement la. artistes yooyu gérant boîte de nuit ak promoteur de spectacle yu nekkee ci Mbour ak li ko wër ñuy ñaax nguur gi mu dellu ginnaaw ci dogal bii mu jël. mangoog ñu koy jaajëfal bu baax a baax Abdourahmane Diallo ca Tëngéej it la ñuy wutali daal di nag wax ci mbas mi ba tey Tëngéej googu nag gis nañu ne service d'hygiène ma ngay def liggéey bu am solo ndax dañu ragal rek ñaareelu vague bi nga xamante ne moom la ñuy wax nag mu yegg ca Tëngéej moo waral nag ñuy wër rek yenn kon ci diwaan yi di ca defi poudre nag ngir askan wi mën a moytu ci mbas moomu Maodo Malick Diop la ñuy teewlu moo jiite service d'hygiène ba ca Tëngéej ci micro Seynou Thiam. ñaar xaw ma ñeenti semaines yëpp ñaar ba ñeenti semaines yi cas yi day gën a yokk chaque jour surtout cas communautaire donc cela veut dire que virus bi mi ngi circulé mi ngi suñu biir gis nañu aussi que ni vraiment cas grave yi nga xamante ni jamono bi amatuñu ko woon sax bon léegi mi ngi yokk décès yi aussi mi ngi yokk donc loolu yëpp boo ko boolee bu ñu def leen nànk rek mën na am beneen vague boo xamante ni si mën na dal suñu kaw te bu dalee suñu kaw bon comme ni ko président de la République waxee kooku dina doon lu métti Sénégal parce que suñu économie du ko attan. askan bi moom il faut que ñu gën a farluwaat quoi parce que je crois que état aussi li mu waroon def yëpp def na ko boo xoolee moyens yi ñu am actuellement oto yi machines yi produits yi loolu yëpp vraiment nekk na loo xamante ne si lu ñu yombalal suñu liggéey la ci xeex bi que vraiment.
ñu dellu wax rek ca tout tànk boobu nag faatu woon fële rek ca crèche boobu ñu naan la cigogne bleue ki nga xamante ne nag moom mooy waajur ba ma ngay xel ñaar nee na ci autopsie bi nga xamante ni dafa wax rek ni nga xamante ne noonee la doom ja faatoo moom nag nee na gëmu ko ndax ki nga xamante ni moom mooy doomam ba mu ko yóbbu ca crèche boobu amul lenn lu ko dal kon bokk yëf yi daal nañu ko leeral bu baax a baax ci wàllug yoon muy kàddu yu njëkk yoo xamante ne yëkkati na ko gannaaw bu mbir mi amee ba tey Abdourahmane Diallo. ci naqar ak tiis lañ ñu daal di dalalee ci Saly wéyjuru xale bi nga xam ne fukki weer rek la daal di am daal di génn àdduna ci crèche la cigogne bleue Magor Dia mooy papaay xale bi. en tout cas c'est pas une mort naturelle du mort boo xam ni c'est une mort naturelle du mort boo xam ni du dee boo xam ni dafa waroon am wala affaire yooyu noonu parce que loxo nit mu ngi ci parce que xale bi biñ koy yóbbu dara jotu ko. musul am antécédent sanitaire sur le plan de la santé wala dara musul am lu ko feebar. bu ñu sukkandikoo ci résultat autopsie bi xale bi dafa fàtt ci jamono ji mu doon lekk ndax fi lekk bi waroon a jaar du fa la jaar bu ñu sukkandikoo ci papay xale bi résultat yooyu am na ci xel ñaar. bu ma ñëwaatee ci hôpital Le Dantec pour gis médecin bi nga xam ne mooy gérer autopsie bi mu xamal ma ni ma frère wu directrice bi ñëw na fa ba fay frais de dossier yi nga xam ni man maa ko waroon fay parce que dama ni ko woon le lendemain dinaa ñëw fay frais de dossier donc ñëw nañ fa fay nañu frais de dossier médecin bi aussi nee na ma jox na ko benn papier boo xam ni xaw ma lu benn papier bi lu ci nekk donc pour mu dem photocopier affaire yooyu noonu vraiment benn flou bu fa am côté ci diggante boobu. fi mu ne nii nag ci justice rek la daal di yaakaar ngir mbir mi leer. enquête bi mu ngi en cours je fais confiance à la police sénégalaise ils font le travail mais dama am ay questions yu may poser pourquoi la police n'est pas allée foofu xool dans quelles conditions la xale yi nekkee ak dans quelles conditions la xale bi deewee. waajuru xale bii nga xam ni fukki weer rek la am daal di gaañu ci crèche la cigogne ñuy xamle ni laataa xale boobu ñu koy rawale hôpital ci la daal di ñàkk bakkanam. nangoo ko laaj boobu sax waajur bu góor boobu nag samp moom la ñu bari samp ci anam yi nga xamante ne nag noonee nag la crèche yi sax di faral di nekkee ak ni ñuy dundee loolu yëpp nag tax na daal ba ñu war koo xoolaat fii ci Sénégal gis-gisu ki ñu naan Mati Mbaye la moom nag moo jiite centre formation boobu ñu duppee Matika crèche nee na nag nguuru ko Sénégal dafa war a jubbantiwaat lu bari ndax fi mu ne nii ku neex daal ubbi ab centre mbaa boog sax garderie d'enfants loolu yëpp lu ñu war a seetaat lu ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia. dama yàgg wax ni crèche yi ni ñuy doxee ci biir Sénégal war nañ ci wax yéen ñooñu seen télévision invité ngeen ma fi ma wax ko ci nëgëni si daaw donc lii su amee war nañ ko mën a constater nag war a xam ni du ku mu neex rek ubbi crèche du ku mu neex rek nekk jàngalekatu crèche dafa doy waar dafa am loo xamante ni da nga ko war a xam ci xale bi pour mën ko jàngal pour mën ko téye surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk tuut tànk ñi gën a tuuti maanaam ñi nga xamante ni mënaguñu sax dox ñooñu il faut nga xam noo leen di joxe ñuy lekk il faut nga xam noo leen di joxe ñuy naan nu ñuy nelawee ak yooyu yëpp côté boobu dafa doy waar il faut nga xam ko il faut nga jàng ko te jàng bi du nekk jàng benn weer ñaari weer ñetti weer beneen bi mooy secourisme il faut tam ñu xam ni boo yoree ay xale da ngay xam noo leen di dimbalee buñ ko soxlaawee parce que accident dafay ndogal dafa gaaw léegi bu ndogal amee ci biir classe bi te yow nga nekk jàngalekat bi ci biir classe bi war nga xam war nga jàng naka ngay mën a def gestes yu njëkk yi balaa xëy na ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci santé bi balaa ñuy egsi war nga xam yow nooy dimbalee xale bi lii war na mën a tax ñu jële ci jàngat boo xamante ni bu ëllëgee lu mel ni war na mën a ñàkk. ñu àddu ci leneen muy boulanger yi nga xamante ne nag ñi ngi waajalub giraw banque seen yoxoon nee nañ ci liggéey bi lu ko dooree ëllëg lay doon ci talaata ji ñu wax fas yéene ko def nag ñaari fan ñoom boulanger yooyu nag li ñuy sàkku daal nee nañ jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi daal nu able muy Aminata Assome Diatta ndax nee nañ daal li nga xamante ni moom mooy njëgu mburu mi la ñu bëggoon ñu yokk ko mbaa sax ñu wàññi saaku farine bi nañu ci def benn ndax nguuru Sénégal ci atum 2018 dafa yokk woon saaku
farine bi jëlee ko ci junni ak juróom-benn téeméer yóbbu ko ba rek kon junni ak booy xool ñetti junni ak ñaari téeméer loolu nag metti leen lool ñoom boulanger yooyu nag ñu ne nag nañ ci taxaw na mu gën a gaawee ñu wax ci jàngalekat yi nga xamante ne nag ñoom ñoo fare ci moyen secondaire bi ñoom it ñi ngi daal di door ab grève ni ki tey ji ci altine ji nee nañ nag ëllëg dinañ wàññi seen yoxo ñoom ci njàngale mi li ñu sàkku ci nguur gi daal mooy na leen jox seenu ndàmpaay mu ñëw nag ci bac bi ak BFM bi ndax nguuru Sénégal ba nëgë ni sàmmul ay digéem Saloum Ndiaye moom mooy secrétaire général bu SAEMS fii ci Ndakaaru ñu teewlu ko ak Pape Fara Ñing. ñaxtu bi jàngalekat yu Dakar yi nga xam ne tey ñoom ñoo bokk ci IA Dakar IA Pikine Guédiawaye ak IA Rufisque di ñaxtu tey moo ngi lié ak question yi ñuy waxee indemnité yi mooy bu ñu defee BFM ba pare def bac ba pare payoor gi état bi war a jox jàngalekat yi te état bi ci boppam dafa signé woon ak enseignants yi ne le 30 novembre de chaque année fu mu jotatee dana fekk lépp lu nga xam ne mooy question paiement bac BFM dañ koy fàtte te ñun constaté nañ ne tey ñu ngi ci le 14 décembre te ba léegi question boobu ba léegi kenn lienteegu ko te ñu ngi doon jonkoonteel ak li ñuy wax IA Dakar IA Pikine Guédiawaye ak IA Rufisque mais amul dara lu leer loo xam ne génn na ci waxtaan yooyu boo demee ñu ne la trésor ñoom ñooy lijjanti loolu nga dem ñu ne la finance ainsi de suite te ñun dañoo tollatul ci situation boobu parce que am nañ question yi nga xam ne moo ñu gën a ñor moo ñu gën a soxal mooy question yi nga xam ne mooy protocole d'accord ba ñu signé woon ak gouvernement bi nga xam ne ba léegi respecté ñu des ba tey ci wàllu njàng mi wax nag bi yoon ci programme yi nga xamante ne ndongo yi ñu ngi toll woon ci yëraat révisé maanaam yi weesu fi mu ne nii nag programme bu yees bi jàpp leen ni door na ci daara yu bari fële ca lycée Ngalandou Diouf loolee la ñu fa nemmeeku ba tax na sax ñoom jàngalekat yooyu daal am nañu yaakaar daal di rek kon jeexal seen programme ci jamono ji nga xamante ne ndongo yi ñoom li ñu leen di laaj li ñuy laaj mooy est-ce que noppi nañu ngir dékku programme bu yees boobu Maimouna Ndiaye. ñu ngi fii ci lycée Ngalandou Diouf boo ñëwee ci daara ji ñu ne liñ doon dabu ci at bi ñu weesu noppi nañ ci révision yi programme bu at bi tàmbali nañu ko lu aaju ci programme yu yees yi nga xam ne tëral nañu ko direction bi amul ci sikki sàkka. ñu ngi ko doon séntu plus ou moins parce que bu ñu xamee école bi commencé na dafa yéex a commencé il fallait que quand même ñu commencé jàng 3 mois yu mat sëkk ndax programme bi mën a avancer quelque peu ñu mën def composition yi def évaluation yi def premier devoir yi looloo tax xaaral ñu ko doon xaar plus ou moins. dëgg-dëgg suñ ci toppee découpage bi ñu jox école dina mën a jàng bu baax élèves yi def seen composition def seen devoir yi mën def examen à date échue. soxna si wuuteeg loolu ak ndongo bi nga xam ni mi ngi ci classe su 5e. mais y a que une semaine de vacances c'est loolu ñun duñu jëriñ dara une semaine de vacances. waaw dama doon xaar fenn nag fu ma toogale ak sama parents yi tuuti moo gën daal. ab naataangoom moom mu mel ni gisee wu ni. dinaa jàng ci PC bi daal déjà ay exercices yu bëri mu may xaar naa ko exercer wu à la maison et tout comme 4e bi defuñu lu bëri par coronavirus et tout donc 3e laa war a def il faut me réfléchir à ça. vacances yi ñu àpp ci pàcc bu njëkk bi li ko dalee la fanweeri fan ci weeru janvier jàpp juróom-ñetti fan ci weeru février atum 2021 ci nii nag am nañu yaakaar ni programme bi ni ñu leen ko tëralee dinañ ko matal ni ko ministère bi ñu dénk njàng bi ak njàngale mi santaane. ñu koy jaajëfal Maimouna Ndiaye reporter nag sans frontières daal dinay fësal rek jàngat bi nga xamante ne def na ko ci taskatu xabaar yi nga xamante ne dañ leen di fitnaal ba léeg-léeg caabi féete leen gannaaw yooyee taskatu xabaar ci document bi mu génnee ONG bi nag nee nañ toll nañu ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci taskatu xabaar yoo xamante ne seenub liggéey képp la ñu doon def tey ji caabi féete leen gannaaw lim ga nag takku ak bu nu ko méngalee ci atum 2019 ndax ñi ngi woon atum 2019 it ñu xool ni ñu ngi woon ci kon ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent mu mel ni daanaka ñoo yem taskatu xabaar yooyu nag bu ñu leen séddalee tamit ci àdduna bi gis nañu ne réew yi nga xamante ne nag ñooy gën di tëj taskatu xabaar yi bokk na ci réewum Chine Égypte Arabie Saoudite Vietnam Syrie muy juróomi réew yooyu nga xamante ni dafa mel ni nee nañ danoo yàpp lool taskatu xibaar yi ñu daal di yegsi nag ci ki nga xamante ni rek li ñu duppee sacrement nag ñu gën ko xam
ci communion ci sunu mbokk chrétien yi ñu toll ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi koy def nag bu baax a baax naam mbas mi ngi fi waaye du tee église nag ubbi nañu seen i buntu ngir mën a dalal xew-xew yooyu nga xamante ni mënta ñàkk ci sunu mbokk chrétien yi ba ci kër yi tamit waaye li ci mën a am rek jàppale ni motuwaay yépp ñu ngi koy jël ci wàllu ko wér-gu-yaram Habib Faye. ñu génn ci jàngu bi gannaaw ba ñu jogtee seen sacrement lii di firndeel nañ ñoom def nañ seen communion ndaw ñi ci seen bopp kontaan lañu def. ngay jël hostie waaw ngay jël après ngeen prier war a ngeen dem waaw prier naa lu bëri de waaw. suñu kër feete. mbégte la ci waajur yi gis seen doom topp yoon gañu ne. daal contenté nous sommes vraiment contents fierté pour ñun bon ñu gis suñu doom yi topp suñu yoon waa def comme seen waajur yi ni ñuy def tamit bon parce que ñun ñoo leen dugal ci jàngu bi ñu xamal ne lan mooy jàngu bi. gannaaw ba ñu leen baptisé tey moo di communion gi lii di juróom ci ay sacrement yoo xam ne nit ki dina ko def ci giirug dundam. ca jamono joo xamante ni it mbas mi ma ngay lëmbee ci dëkk bi. ensuite confirmation bi y a aussi le mariage am na aussi le sacerdoce mooy permettre abbé yi mu nekk abbé. mu ñu dimbale ba sàkk metti na woon Covid bi metti woon na mais comme yàlla dimbale nañ daal ba ñu jot seen sacrement c'est l'essentiel sant nañ ci yàlla. mbas moomee tax na itam fête bi du demee comme nañ ko doon defee ca at ya ñu weesu. seen biir kër yi ñu ne ñoom lépp dañu koy respecté. ñu kii dañuy raxasu ak savon léegi après ñu laal gel yi léegi nag après toogaay bi tamit dañuy séparé wu daal bañ a dànkaloo. ci jamono ji communion yi ñu ngi gën di bëri. église yi waajur yi di yóbbu seen doom yi ñu leen di defal seen communion. mbas mi nekk ci biir dëkk bi di jaaba jonge waaye. ci église yi tamit jël nañ lépp la nga xamante ne matuwaay la ngir xeex doomu jàngoro gi ca noonu itam la ñu ko defee ci seen dalluwaay yi. Habib Faye ak Modou Diop ñu leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nit sant nañu leen gërëm leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti Aram Touré ma jébbalaat la léegi nga wéyal yow ak sa gan. jërëjëf Fatou Kiné Deme Amadou Sène ñaa la.